ngeen jëf mbokk yi yéen ñi topp su suñu seen bii di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax Ousmane Sonko su demul si atem moom ak Adji Sarr lan moo ko si mën a fekk ñeneen ñi nee nañ 2 fukki ati kaso mën na ko see fekk boobaa nag buñ ko daanee mën na ne élection yi amati ci Sénégal daal doo si bokk te fukk police yi fekk tamit daas koy jàpp. boobu ba léegi procès Ousmane Sonko Adji Sarr mën na ne ay bakkan ma ngi say wéy di sa dem ndaxte nag fukki bakkan ak ñeent ñoo sa jóge woon fële sa mars boobee bii nag amaat nag ñetti bakkan ñuy wax ne ñàkk nañ si seen bakkan tax muy nekk 17 personnes yi xamante ne si ne daal ñàkk nañ seen bakkan si procès Ousmane Sonko Adji Sarr ba tey rek démb ay yëngu-yëngu fépp si réew mi ñu ko fay dégg ba tey fële sa Castor mën na la seen Senelec ba daal ak seen kii lépp daska boole taal mu doon lu métti Pikine nag seen Auchan ba tamit ñoom daat koy caxatee daas koy taal jël la fa nekkoon na lépp fële sa Kër Massar seen terminus Dakar dem dikk ba ñu taal fa ay bis dem daal fi nu nemmeeku si biir réew mi fépp rek moo doon jax di bay ay jàmmarloo yu métti amoon si biir Dakaru biir banlieue bi fépp rek li ko waral muy procès Ousmane Sonko Adji Sarr te kii di Ousmane Sonko xamal na rek moom dootul demati si benn procès ndaxte nag justice bi daal jàpp na ne moom tëddewul njaaxaanaay loolu moo waral ba Ousmane Sonko daal di def benn résistance ay militant ak ay farandoom daal ko si jàppale ba tax na dëkk bi démb daal fépp foo taxawoon rek nga gis ay jàmmaarloo yu métti nag ñiy dox jàmm nag war na noo gën a mën a dox jàmm si diggante procès boobee ndaxte nag jàmm daal lu dul jàmm rek jàmm moo ko gën te procès boobee mën naa andi leneen si biir réew mi di Sénégal. ñu leen di wax nag ngeen wéy di abonné day partagé te like vidéo bu baax a baax su sunu seen bi di Buzz Total TV ndax ngeen di mën a jot yeneen i information actualité si seen bi